woote doo woote si numéro bi looy wootee fii sa lëfal nday waa yow moo tax boleke naa sa cott nday quoi yow ñu ngi guddi nekk ci heure war a continuer kat seen nday di woote seen tuunu nday waa yow ku ma ci woowaat naa limbaar sa lëfal nday nan laay fa ngeen di ma woo espèce de golo yi ngeen doon moo tax fu ngeen dem tardé sénégalais fu mu dem ñu daqaar ndayam parce que wéru leen nan laa mën a laay fa ngeen di ma woo nan ku ma ci woowaat rek ma siim sa lëfal nday nan laay fa ngeen di ma woo waaye ñoom Sénégal dafa dof ku waa yéen a ngi may seetaan ku ma ciy woowaat ma lekk sa lëfal nday laa wax ku ma ciy woowaat ma tabaskee sa tuunu nday léegi nan laay fa ngeen di ma woo du ngeen seetaan rek amu leen kaa kenn kattul seen yaay lijjantiwu leen kaa di woote bu ngeen wootee lu ngeen di wax dama laa fan li ngay def dafa neex jëlal sama numéro am na góor yu ma ciy message naan ma waa ngir yàlla doo ma vocal may ma bu fekkee benn vocal sax may ma ko man dinaa lu may vocal ay góor lan la xanaa léegi ay dëmmu ngeen li ngay def dafa neex loolu ñëpp ko xam ku ma ci woowaat ma kat sa ndey li may def dafa neex ñëpp ko xam ku ma ci woowaat ma warax sa lëfal ndey kat leen seen ndey waayow